jaajëf waay père Soloxo naka mu. wallaay yow foo réer fan yi gëj naa la gis de. waa père maa ngi si tunnel yi rek yaa ma gën a xam naka mu nag yaa ngi kepp sa cinkoom. waa léegi jégalu père. yow boy mënoo bàyyi di ma wax sa waxu bandi yooyu ay jinkoom ak ay jaan. père loolu du dara yaa ngi kepp sa cinkoom mooy ba xam yaa ngi doxal quoi yaa ngi si jàmm. je m'en fous de ça sama yoon nekku si. waa bul mer nag sama père nga xaaral yow sama papa nga ataa ma ceebal la. père am. lay gees man ku moom lii. père yaa ko moom maa la ko may ci xol bu sedd guy. jërëjëf yal na sa jàmm yàgg mais mbaa kii woo ko rek. lan. ma ni xaalis bi mbaa kii woo ko rek. kii nu mu tudd. non père Soloxo t'inquiète pas sàccu ma ko kii maa ko liggéey. borom mayga bi laa jaay 10 kilos yàpp sànq. hey père noppil nag wala ma nangu xaalis bi léegi. xaalis bi kay moytul génn laay kii dugg na ba pare. waa kon noppil ceeneel nandi tenga. waa garaawul noppi naa mais waxal dëgg rek yàpp lan la. yàpp kaña la. hey yàpp kaña bettu ma jaayoon na ma ko fi. ay waay lekkatu maygay tey yërëm naa leen. Jackson biiru maa fee mayga lay reeree chaque jour. Bonsoir, Alhaji Mboulougou. Jackson biiru maa fee yow foo jóge. Mayga. Mayga jàmm. Bien sûr, c'est quoi le problème? yow si suba ba léegi maa ngi toog fii di la xaar. pourquoi bi ngay dem Mayga jaaroo yoon bi. Pourquoi ma fille jaar? C'est moi qui vais au Mayga ou c'est toi? Alhaji Mboulougou bàyyil dañ kumpa. yow Jackson ma lay dimbali nga may xas. xasuma la danga dañ kumpa. tu es un seytaane rambaaj fumiste. waa baax na jërëjëf. léegi kon Mayga bi nga jóge maa lekkoo fa yàpp rek. Mais bien sûr, 5 brochettes. Plus spaghetti et pommes de terre. Reste là à manger di mbaxalu Saloum et di ceebu ñebe. mais est-ce que xam nga ni yow yàpp kaña nga reere. waaw laay Gensman moo fi jaar ci suba may ma ñaari junni nee na 10 kilos yàpp kaña la jaay Mayga bi. Hey Mboulougou, tu as raison. La viande d'aujourd'hui a changé de goût. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de. ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson biiru Mafé. Jackson biiru Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.